fan ci ginnaaw dama organisé woon benn séminaire lu ñuy woowee retraite municipale fële ci Saly ñu am ay nit yu ñu fa daal di invité man maa leen invité parce que man maa organisé séminaire bi man maay maire de Dakar ba tey heure mu wax ak yéen nii xanaa ma juum wante dégguma ku ma fi remplacé ci mairie de Dakar ñooñu nag ñëw foofu nous avons exposé conseil municipal de Dakar fu ñu toll ci organisation aux Jeux olympiques de la jeunesse ñoom lu ñu ñëw toppatoo seen présentation ñooñu nekk foofu di dugg ci ay waxu politique ak di bëgg tamit dugg ci lu ngeen xam ne ni seen yoon newu ci moo tax ma yëkkati foon ay kàddu ñaawlu seen taxawaay bu ci des nag ñëpp dégg nañ leen ñoom ñu daal di génn yëkkati ay baat di ko jëmale ci man lépp lu ñu wax dëppawul ak dëgg du ñu ay waxkatu dëgg te ñu ngi may dégg lu ma wax ma koy biiralaat fii dama ne lu ñuy wooyee contrat d'hôte mooy ci gàttal ñu signé pour mën a organiser Jeux olympiques de la jeunesse yi ci contrat d'hôte boobu ñoom waa comité national olympique sportif sénégalais ñoom bokkuñu si te ñu ngi may dégg mairie de Dakar moo signé état du Sénégal moo signé ak comité international olympique ñoom ñoo signé ñoom ñett ñoo signé donc ñu fi nekk tey di wax ma bëggoon leen ko xamal ñoom signé wuñu ba di bëgg a toog tey suñu place di ñu wax ñun lan lañu am sañ-sañu wax ak lan lañu amul sañ-sañu wax. dama ne lu ma wax du deñ dama ne ville mooy candidaté moo tax ngeen di dégg ay Paris 2024 ay Dakar 2026 musu leen dégg France 2024 wala Sénégal 2026 lenn rek laa wax dama ne dama bëgg a xam lan mooy doon héritage u Dakar 2026 te ñu bàyyi di nekk fii ñu leen di wax ay waxu héritage ñu ñuy wooye ci ay taf yëngal nga jël piscine olympique nga defaraat ko du héritage piscine olympique balaa ngeen di ko tëj da doon fonctionner ngeen jël stade Iba Mar Diop tëj ko ne da ngeen di ko defaraat du héritage balaa ngeen di ko tëj stade Iba Mar da doon fonctionner mënuñu nangu ngeen am 80 milliards mooy 112 millions d'euros ginnaaw yàlla signature wu maire de Dakar moo tax ngeen am ko keneen joxu leen ko du président de la République du Sénégal du keneen maire de Dakar jamono yooyu moo nekkoon Khalifa Sall ci kaso gi lañ ko fekk mu signé parce que dafa amoon duñ ko jaayoon dañ ko ne soo nangoo candidaté pour que Dakar mën a dalal Jeux olympiques de la jeunesse Dakar dina am lii ak lii ak lii moom la ñuy woowee l'héritage des Jeux olympiques ñu may dégg su ngeen demee tey Paris ngeen xool organiser nañu fa Jeux olympiques de Paris 2024 am nañ fa piscine olympique bu bees poul ku xam Paris ngay dawal ci périph bi di nga gis piscine bi mi ngi jàkkaarloo ak Stade de France nekk nag ay centaines de millions d'euros lu ñu doon wooye ñoom le village olympique dañ ko transformé mu nekk ay logements sociaux ñaata ligne de métro ñaata ligne de tramway ñaata tali ñaata ñoom lu ñu jot a am ci organisation des Jeux olympiques de Paris ma bëggoon tamit leeral tamit lenn naam Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 Dakar dina accueillir Saly dina accueillir wante du Saly moo candidaté kenn waxu fi ay waxu Saly 2026 dañuy wax waxu Dakar 2026 am na lu ma mënul nangu mënuma nangu maire de Dakar candidaté ba ñooñu teg seen loxo ci 80 milliards laa wax 80 milliards mooy 112 millions d'euros taxaw ne dañuy dépenser 20 milliards ci ay billets d'avion ak ci ay lekk wante Dakar bii duñ fi tabax duñ fi teg benn brique du ma ko nangu ñoom nag suñu jàppee ni nag Barthélémy Dias nekkatul maire de Dakar lu leen neex mën nañ ko def dañuy nax seen bopp fu ma nar a dem xam naa ko te lu ma fa nar a wax xam naa ko fu ma nar a dem su ma fa naree làkk tubaab kooku moom mën nañ ma ko bàyyil
te ñu mënoon dégg dinañ ma dégg fu ma nar a dem su ma fa nar a làkk anglais mën nañ ma ko bàyyil tamit ñu mënoon dégg dinañ ma dégg parce que man xam naa naka le monde olympique bi di fonctionner monde olympique bi ñoom wootewuñu ñoom lu ñu woote parce que ñoom ci gàtt lu ñu woote mooy seen bopp ak seen ay xarit kese ak seen ay intérêt tey amul benn fédération Sénégal amul benn ligue Sénégal du waa nawetaan du amul kenn ku gis boppam ci organisation des Jeux olympiques Dakar 2026 amut su leen neexee nag ñu dem mooy ay nit ñoom ñoo bokk seen gis-gis ñoom ñoo bokk seen konos su leen neexee ñu daal di jéem a nelawal askan bi wante man kenn du ma nelawal kenn du ma nelawal parce que dem naa gis naa waxtaan naa ak ay nit dégg naa yow ñetti projet kese lañ la jox te ñetti projet yooyu yëpp ay projet sportif la ñetti projet yooyu yëpp day dugg dans l'esprit des Jeux olympiques de la jeunesse benn bi mooy corniche des HLM ñu ne leen nañ ko aménager mi ngi toll ci 4 milliards et demi suñ ko aménager parce que tey Dakar benn parcours sportif kese la am mooy corniche ouest bi bu ñëpp xam ma leen loolu su ngeen ko aménager ñëpp ñuy yeewu ay Grand Dakar ay Biscuiterie ay HLM ay Hann Bel-Air ñooñu dinañ fa mën a ñëw bañ a soxla di dem ba corniche ouest ma leen ñaareel bi mooy lu ñuy woowee boulevard de la Gueule Tapée mooy lu commencé place de l'Obélisque di dem ba Abbas Ndao muy traversé commune Médina ak commune Fass Colobane Gueule Tapée ne leen fii am nañ fi projet bu ñuy étudier bu ñu chiffré bu ñu ficelé su ñu amee 2 milliards 800 dañ koy liggéey parcours sportif la ñetteel bi mooy extension VDN 3 su ngeen fa demee ci ngoon wala tôt le matin di ngeen gis toute la population de la banlieue de Dakar waa Parcelles Assainies nu ñu fa nekkee di fa pratiquer le sport ñu proposer leen ñetti projet tous les 3 projets des projets sportifs ngeen taxaw ne amul benn projet bu ngeen di financer mais laajte rek yéen kan ngeen yëpp loolu rek laay laajte wante yéen am ngeen 20 milliards pour jëndal nit ñi ay billets d'avion ak tamit jox nit ñi ndekki añ ak reer man loolu kippeewuma ko bëgguma ko gérer wante am naa sañ-sañ ne leen xanaa ci 20 milliards yooyu waaw xanaa dina am ay agence de voyage sénégalaises yuy liggéey xanaa dina am ay sociétés ay entreprises yu nekk fii biir Sénégal yuy liggéey xanaa nag yéen du ngeen dem jëlee ji restauration bi jëlee ko dugal ko ay avion indi ko ba fii man loolu rek laa laajte ñu taxaw nag di yuuxu expression wolof bi mooy naka sax non kan moo jël béy bi nga sànni buum bi xamoon nu ñu koy waxee. xar mi ñaata la nga bàyyi buum bi. xar mi ñaata la rek nga bàyyi buum bi. waaw. lu tax gars yi bàyyi buum bi. lu tax gars yi bàyyi buum bi. surtout ci ay nit ñu ngeen xam ne ni Sénégal yi miin ñu seen baat. wante nag pour 80 milliards dinañ miin seen baat. man moom laa leen bëggoon wax yéen askanu Sénégal particulièrement yéen askanu Dakar. taf yëngal bu ñu wootee ñun ñoruñu ñun lenn rek lañu laaj ana suñu héritage fan mooy place su Dakar lan la Dakar mën a am yaakaar am ci organisation Jeux olympiques de la jeunesse ñoom ñu ngokk ñoom ñoo ne tey ñoom ñoo élif le sport au Sénégal ñoom dem nañ Jeux olympiques fële ci Paris laaj leen seen palmarès ñaata médaille lañ fi indi zéro te ku toog di leen di déglu ku toog leen di topp ku toog leen di seetaan ba àdduna sosoo ba tey Sénégal mooy nekk le premier pays bu fi organiser ay Jeux olympiques bi am 0 médaille amul benn fédération amul ligue du amul lenn lu nga xam ne ni woo na nit ñi ba impliqué leen ci organisation des Jeux olympiques de la jeunesse soo leen waxee nag seen bopp ñu mer moo tax ma ne dama bëgg a wax ci leer su amee ñenn ci ñoom ñu jàpp ni nekkatuma maire de Dakar su leen neexee wante lu ma leen mën a wax mooy àdduna ñëpp dinañ ñu dégg ci Jeux olympiques de la jeunesse yi di ngeen ñu wax joxal ñu tabaxal ñu héritage wala dinañ leen wax seen bopp te dinañ wax tamit àdduna bi yëpp dinañ leen wax vous êtes quel genre de personne parce que dëgg bi mooy lan mooy da ngeen fi feesul bëtu kenn dañu amoon ci yéen yaakaar suñu yaakaar du taf yëngal yu ngeen di woote nii ñu ne leen
lan ngeen di tabax ci lu bees ngeen di ñu ne ay da ngeen di defaraat ay piscine olympique ay da ngeen di defaraat ay stade Iba Mar ñun loolu soxluñu ko yéen balaa ngeen di tëj piscine olympique pour defaraat ko piscine olympique da doon fonctionner balaa ngeen di tëj stade Iba Mar pour defaraat ko stade Iba Mar da doon fonctionner ñu bëgg a xam nag lan ngeen fas yéene tabax fii biir Dakar lan ngeen fas yéene liggéey fii biir Dakar ndax ëllëg suñu doom yi ak suñu sët yi dinañ xam ne ni que lii moo taxoon ñu organiser woon ay Jeux olympiques de la jeunesse fii ci Dakar ci 2026. loolu moo nekkoon lu mu bëggoon wax bañ a guddal dutuma baalaam kenn wante dama ne am na ay jikko ay taxawaay yu kenn dul nangu mënu leen fi téye 80 milliards di bëgg a waaxu fii nit ñi mel ni nit ñi dëkkuñu ci dëkk bi te ñoom ñoo tax yéen tey ngeen jot ci xaalis bi te ñoom ñoo tax tey Dakar di organiser les Jeux olympiques de la jeunesse. deuxième point bi nag lu ma ci bëggoon wax mooy lu may wooye prise d'otage ci 83 personnes yu ñu jàppoon fële ci Ndar ñu téyeloon ñu jàppaloon ñu arrêté woon na Thiès mu am kenn ci ñoom ku ci ñàkk bakkanam dama ne prise d'otage boobu lu ko waral mooy waa ji rek dama koy woy le petit mec mu ne day mer day fayu da ko yàlla may xolu muñ parce que gëmuma que mat na kilifa kooku moo wax gémmiñam suñu nopp mu taxaw ne Sénégal bi ministre de l'intérieur bi ak ministre de la justice bi defuñu seen liggéey dem ba ne ministre de la justice du autorité politique du autorité judiciaire autorité politique la yokkaat ci ne moom su joxee ndigal nu mu ko bëggee noonu lañ koy defee ñëpp dégg nañ ko fi kenn amul kenn ku fi déggul gars yi daal di jóg pleine campagne kenn mësul gis loolu pleine campagne ñu arrêté convoi mu am 41 convoi ñu arrêté ci benn convoi kese ci benn convoi ñu jàpp ci 83 personnes moom bu muy woote moom lu ma doon woote mooy gàtsa boobu balaa ñuy jàpp 80 personnes am Macky Sall def na quasiment at ak genn wàll balaa muy jàpp 80 personnes moom ci benn bés ci benn guddi ci benn bërëb mu jàpp fa 83 personnes ci lan ci maa tey amul kenn ku fi gis vidéo Saint-Louis ay nit di xeex ay nit yor ay gànnaay di gañ ay nit kenn gisu ko wante yéen ñëpp gis ngeen fii ay vidéo fële ci Koungheul gis ngeen ay fetel gis ngeen ay xeetu gànnaay yu ne jàppuñu fa kenn toj nañ fa ay kër yàq nañ fa alalu jàmbur yi jàppuñu fa kenn yéen ñëpp gis ngeen lu fi jotoon xew ci siège u taxawu Sénégal di këru Khalifa Sall ñu taal kër gi jàppuñu kenn en pleine campagne yéen ñëpp gis ngeen ay samba booy ñëw suma buntu kër di fa yàq ay rond-point jàppuñu kenn gis ngeen petit mec boobu nag laa bëgg a waxal nee naa la di nga sëgg di nga bëri di dinañ jokkoo incha allah yàggatul comme na nga da ngay fokkati soo paree fokkati député nga paree fokkati mairie nga ñëw nag ñu sëgg nag parce que yéen bëri nee naa la dunduma la te faalewuma la parce que xam naa la sénégalais yi nag dinañ la xami yàggatul parce que doo waxkatu dëkk da nga tële te munoo waaw ñuy fooy seen xel yi nag nañu continuer di fooy seen xel yi wante xiif kenn du ko lekk te yàggatul la waaw xaw ma projet bi léegi ngeen xam lan mooy projet bi su ngeen yeewoo du ngeen gis ndekki di ngeen xam est-ce que projet am na wala ay dëpp kees fi am du ma sax wax ci ay waxu ay xaalis bu ñu jël di ko séddoo seen biir parce que loolu c'est un détournement de deniers publics détournement de deniers publics il n'y a pas de prescription il faut pas que suba mu am alternance ñu ne non ñii dañuy fayantu non fii amul vengeance ku def lu baax ñu tàccu la ne def nga lu baax ku wàccee yoon suñ ci eggee di nga dem wuy yoon parce que tey kan moo fi indemniser Auchan kan moo fi indemniser tey Total kan moo fi indemniser tey Eiffage kan moo fi indemniser tey ancien ministre Mactar Ba ñu taal këram taal ay otoom ñu ne nag dañuy dem indemniser ay nit soi-disant parce que dañu àndoon ak benn parti politique je dis que ceux qui l'ont fait répondront de leurs actes yàggatul
daf leen neex rek da leen di daas rek di dem di ngeen xam ne suñ ci eggee lu yàlla santaane ba dem julli ji. Si vous pensez que dañ leen fal pour ngeen nekk fii di fokkati ay poste député ak ay mairie vous trompez lourdement donc ñooñu dañ leen di massawu seen mbokk yi parce que dañ leen di jaay doole ñoom lu ñu namoon ci loolu yëpp mooy jàpp Barthélémy Dias fële ci àllu kañ yàlla def ci sutura tey man dama doon bokk ci ñu jàppoon Thiès yóbbu leen Saint-Louis parce que soi-disant le même petit mec a dit que man naruma campagne ci lan moom lan la waxul Sénégal bii lan la waxul Macky Sall dam nañu laaj rek yéen ñëpp fi la leen fekk lan la waxul Macky Sall lan la fi waxul kilifa diine yi lan la fi waxul quasiment à tout le monde dëkkaloo fi ñi fu ñu dëkkul kan moom mës a toog ne noonu dañ koy jàpp ci ay kàdduwam wala dañuy fokkati lii wala laam ci ay kàdduwam maintenant nag tu penses que tu as le pouvoir def lu la neex yàggatul wala yàggatul mbokk yi fu may daanalee mooy li may woy le braquage de la mairie de Dakar braquage bi bëgguma ci sori di massawu askanu Dakar di massawu tamit conseil municipal de la ville de Dakar wante nu ma ko waxee rek ci tubaab ku jóg dem braquer ji banque mën nga ñëw tey par exemple nga ñëw Gédo ñu ne ñëw nga Gédo am na benn banque wala dem nga place Indépendance am na benn banque yow nga toj banque bi nga braquer ko nga daw même suñ la jàppee dans 10 ans yow xanaa doo xalaatee que da ngay dem vacances man loolu nag laa bëggoon wax bëggoon dalal xelu nit ñi te di ko waxaat damay bañ ëllëg ñu ne ñii dañuy fayantoo wala ñii parce que Sénégal mënatul continuer ci lii yor nguur foog ni lu la neex def lu la neex wax mënatul continuer dëkk bu amul justice mënatul continuer lu ëpp 80 personnes ñàkk nañ seen bakkan pour dernière alternance parce que justice da doon fooye yoon di jalgati le droit tey on a une autre certaine justice bu jàpp ne que ci gàttal ndigal bu ñu leen jox dañ koy exécuter xam ngeen du question de sax loi du question de ku jàng ak ku jàngul question de bon sens la mënu leen gis lu mel ni préfet laa wax man xewuma kenn wante préfet taxaw ne maire bi man maa koy révoqué mënul nekk adjoint en plus au préfet mooy comme tey su ñu leen waxoon tey ci gàttal gouverneur mën na jëlee président de la république fu mu nekk kooku soxlul nit di jàng bu xam ne ni mënul nekk mais comme ñoom dañu jàpp ni que tey ñoom ñoo yor nguur gi dañuy def lu leen neex ma bëgg a wax ci leer dama ci dul xulloo ak kenn damaa ne lii braquage la képp ku ci dugal loxoom ci braquage bi ëllëg suñ ci eggee ci jàmm ak salaam di ngeen xam ne lu yàlla santaane mooy dem julli maa ngi leen di gërëm di leen di sant.